Lassin number one di Bawal. Wow! La ilaha illallah. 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 La ilaha. jërë ngeen jëf yéen mbokk ñi seetaan si biir réew mi ak bitim réew ginnaaw ba leen nuyoo ziar leen ñu amaat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen site internet Mboyeen TV ñun nag ñoo leen waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sa ba tax na tey nag dañoo doxantu fii ci rond-point Liberté 6 ñu fekk si Baye Fall su ma yeboo ma ne Baye Fall rek ñu ñëwoon tey seet si ko ñu fekk ko nag si bërëb am fu ñu ko doon fekk tey ñu fekk ko fii nii dinañ ko laaj waaye dañuy koy jox rek mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan sëñ Cheikh ginnaaw bu leen nuyoo ziar la ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Amar ñoo ngi lay siyaare bu baax benn bi la jox sa wàcc waay la ñaanal bu baax a baax fanu gudd ànd ak wér di nuyu soppe yi ak suñ mbokki taalibe yi bokkal liggéey bi bokk ak ñoom rond-point bi bokk ak ñoom li nga xamante ni si ni lépp ñoo ko bokk leen siyaare bu baax di siyaare tam waa daayira Touba bi nga xamante ni si ne mooy suñ jokk mooy suñ wàcc waay Serigne Saliou mu Cheikh Ahmadou Mbacké Sohaibou ñoo ngi koy siyaar te ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér di siyaar daayira Liberté 6 bu xel kom bi nga xam ne si ni itam moo ñu ko sosloo nga xam ne mooy suñ lépp ñu bokk bëgg-bëgg leen ñaanal fanu gudd ànd ak wér di rafetlu bu baax a baax lii la ñaanal yow tamit sa jëm ndaxte wax dëgg fa yàlla depuis ñu débuté ñu nekk Dakar ba léegi dañ la xam te xamuñu ne si leen la mooy liggéey ak jaamu yàlla fulla ak fayda doon Baay Faal bu dëggal waaw kon ñooñu kontaan si yow la ñaanal fanu gudd ànd ak wér nga yokk ba yëg ko itam amin ñu ngi la koy delloo yooyu itam di la ñaanal bu baax a baax parce que ku baax rek mooy xam ku baax waaye Cheikh Mboyeen TV jógoon tey def déplacement émission Dóor waar comme niñ koy gisee fu ne rek fépp ndaw boo xamante ne mu ngi si bërëb rek di fa dóor waaram rek tom sel rek ñuy def déplacement ñëw fi moom tey nag ñu defoon la choix ñëwoon si yow ci sa bërëbu liggéeyukaay ñu fekk si la avant tout rek balaa ñoo ñëw si place bi nga xam ne moom la fekk ñu xame woon la si njaayam café ñu jekkee-jekki gis café gi fii ñu gis nga ubbi beneen place lan nga ñu mën a wax ci café gi waaw Omar yaa ngi may laaj si loo xam ne si ne doon na loo xam ne si ne lu ma neex la doon na loo xam ne si ne itam sama xam-xam bëriwut waaye loolu rek sama xam-xam di gàtt loolu rek laa xam muy café xaw ma leneen lu dul café depuis ma dikk Dakar sama mag indi ma fi ba léegi café laa xam xaw ma leneen mën naa ne la mooy sama métier mooy sama lépp moom laa xam depuis ma nekk Dakar ba léegi kon boo ma ciy laaj nga ma ci li nga xamante ne si ne mën naa ne la mooy ci li ma xam. ñu gis café gi ak ni mu seere ñu gis Cheikh nam daan jaayee changé wul parce que dañoo gis sax bërëb yu bëri dañuy jaay 400 francs waaye ñu gis sa bërëb maanaam na nga daan jaayee wàññi woo si dara lu waral loolu. waaw loolu de maanaam Omar li ko waral mooy liggéey day dem ba toll foo xam ne si ne moo lay moom waaw te man ñi ma nekkal fii maa ngi ñoom ñi ma seqal liggéey bi maa ngi ñoom suñu sama diggante ak ñoom passé na client ndax dafa doon ñoo xam ne si ne bërëb bi seen bërëb la waaw man samay client bërëb bi seen bërëb la ñoo ko moom ñoo ko yilif moo tax café gi dëgg la seer na seeraay gi moom loo ci wax rek am na lu des ñun ñi nga xam ne dañ siy jënd yenn somme yi moom xam nañ ci loolu wax dëgg fa yàlla seer na trop waaye nag ñun li ñuy sàkku mooy tout a barkeel gi moom lañ siy sàkku waaw barkeel googu nag ñu siy sàkku moo tax seer gi li muy seer itam yàlla mu ngi ñuy suturaal depuis boobu ba léegi musuñu si am benn problème te musuñu koo manqué benn yoon itam
di gënoon a métti mooy jamonoy corona ba ban tëjee yoon yëpp jaaykat café yu baree bari manqué woon nañ café te man yàlla suturaal na ma liñ tëjoon yoon yi ak niñ tëjee woon oto yi dawatun teewul amul benn suur boo xam ne si ne mos na maa manqué café te loolu yaakaar naa ne xam nga ci dara ñi nga xam ne samay client itam xam nañ si dara waaw kon loolu ñoo ngi si sant yàlla bu baax a baax a baax. macha allah ñu gis comme niñ ko faral di waxee rek café Touba ñu bëri dañ koo tàmm la nga xamante ni su ma yeboone mooy taarix bi jaaykatu café yu bëri tàmm nañu fukki dërëm maanaam loolu itam est-ce que du ay mbir ci café waaw café de moom wax dëgg fa yàlla jaadu na sax fi mu toll nii ak seeraay gi ñu koy jaay 100 francs loolu jaadu na waaye nag man du ma ne kenn jaayal 100 francs du ma ne kenn jaayal fukki dërëm waaye man nag sama bopp sama place moom fukki dërëm laa mos di jaaye te moom la ma ñëpp xamee yenn saa yi sax nit dikk joxe 100 francs ñu jaay ko muy dem ñu woo ko delloo ko weccatam mu ne kon fukki dërëm ngeen jaay ñu ne waaw te itam li ñuy jaay fukki dërëm itam du tax ñu wàññi suñu doosu café ni mu waroon a mel mu koy mel buñ ko yokkut duñ ko wàññi wax dëgg fa yàlla dafa am loo xam ne si ne dafa gën xaalis bi te loolu noonu gis nañ ne mu ngi ñuy dal muy xol yu sedd yi ak ñaan gi ñuy am waaw te damaa toll foo xam ne si samay client am na loo xam ne si ne daal wax dëgg fa yàlla ma xëy proposé leen ko lu may métti la café poudre bi sax dana yokk ay yoon ma door di ko yokk parce que dafa am loo xam ne si ne dafa jiitu sama diggante ak ñoom loolu te dafa am loo xam ne moo gën xaalis bi waaw loolu moom loolu laay sàkku waaw nit ñi boo leen amee rek ñàkkoo dara te wax dëgg fa yàlla itam dafa am ci loo xam ne dañu cee tënk loolu ñu tënk noonu dafa doon loo xam ne si ne mooy suñu doole waaw ndaxte man lii ku ne ma woon ne sax dinaa dem ba toll si nii wala mel si nii turu Cheikh Café dana ma bett lool ndaxte man sama mag moo ma fi indi dalal ma bi ma jógee dëkk ba sama mag indi ma fii ci loolu laa ko fekk bi mu dikkee itam ci loolu la ma dalal waaw dalalu ma ci leneen lu may ci café gi waaw moo ma ci tàggat moo ma ci formé yërëmu ma ci woon nag ndaxte bu ma ci yërëmoon sax du ma ci mel nii kon xam naa ne ñàkk a yërëm googu bu ma si ñàkk a yërëmoon moo waral ma am ci nii wala ma mel ci nii ndax dafa ma si doon teg loo xam ne si ne damaa yaakaaroon sax kii dafa maa bañ waaye ndekete yoote dafa am lu ma bëggal heure bu ne yéena ma ko heure bu ne jógloo na ma ko waaye loolu yëpp itam dafa am lu ma bëggaloon ba tax na wax dëgg fa yàlla fi mu ne nii ñëw ma si sama benn morom wax dëgg fa yàlla. macha allah ndax Cheikh dafa jékkee-jékki teg taabal di jaay wala Cheikh jaana si Ambila Café waaw teg taabal di jaay jékkuma jékk teg taabal di jaay dama daan Ambila dama daan dem di wër waaw daanaa dem ba aéroport ba di tourner fu bare bari si Dakar moo tax sax ma miin fu bari si Dakar Ambila bi ma njëkkee moo tax ma miin fu bari si Dakar waaw Ambila naa ay at waaw ba mujj gi nag si laa doon samay client sax ñoo ma proposé lii waaw samay client ñoo bàyyi xel sama café taamu ma ci waaye Ambila bi ma koy def itam wax dëgg fa yàlla Omar musuma see sonn wax dëgg fa yàlla musuma see sonn ndax yàlla daf ma dimbale sama grand bi ma doon seggal jamono yooyu li ma doon seggal neex na ba bu mosaan jóg ki ma jaayoon dem moom am njaay moom mooy jaay boppam boo jaay lu neex suba da lay bàyyi xel wax dëgg fa yàlla bi may Ambila itam dama daan topp samay client rek waaw balaa ngoon damay jeexal suba gi itam noonu la si laa dem itam ba fii rond-point bi ñu gën ma fee xam di may séentu yenn saa yi ngoon gi bala ma daan egsi heure bi damay jeexal mu leen di metti loolu ndax dañ may xaar si laa dem ba mu commencé itam di doon marché ndànk-ndànk ma mujj def fi place teg taabal. ndax bëggoon nañoo xam ndax njaay café am na secret parce que des fois dañu faral di gis da nga gis ay jaaykatu café bokk fi ñuy jënde café du seeni café du doon benn. waaw Omar café moom mën naa yàqoo si ñett ci liñ xam waaw ci liñ xam ñun mën naa yàqoo ci ñett café mën naa yàqoo si saaf bi café mën naa yàqoo itam ci doom bi mu mel na mu war a mel wala mu ñàkk a mel na mu war a mel café mën naa yàqoo itam si segg bi mën ngaa dikk fii ma defar café mu baax lool jaar yoon lool set lool sell lool ma jaay la ko yow miy segg mënoo segg benn sa segg mën naa bënn wala boog ni ngay seggee mën naa gaaw wala boog nga ñàkk a mën a segg moo tax café moom mën naa yàqoo ci ñett ci liñ xam. parce que foofu itam dafa jar a leeral ndax des fois nit day ñëw ne la jaay ma café maanaam nit day ñëw jënd si café poudre ñëw fekk la ngay jaay café mu ne la jaay ma café ñam maanaam ñam ba pare bi mu ñam ba pare doog a jënd léegi bu demee jënd nag segg ko maanaam du mel ni café gi mu fi jënd maanaam loolu itam ñu bëri dañuy yaakaar ne maanaam café gi ngay segg ak gi ngay jaay client yi du doon benn loolu itam jar na nga leeral ko. wax nga dëgg li nga laaj nii sax dafa doon laaj boo xam ne si bu am solo la ndax day gindi ñu bari ndaxte man mii di wax ak yow avant may commencé di saaf café di teg di jaay jënd naa fu bari café jaar naa fu bari itam di fa jënd café ngir bëgg am doos bi ma bëgg bari na jaay ko café yu nekk Dakar gii dem naa seeni place jënd naa fa bari nañu nekk Touba ak feneen yoo xam ne si ne dem naa fa jënd fa ak machine yoo xam ne saaflu naa fa waaw waaye nag boobu itam dafa am doos bu ma doon wër ak bëgg itam nu mel ndax café Omar mën nga koo jëndal sa bopp yow sa bopp
jëndal sa jar sa bopp yow sa bopp saafal ko sa bopp te boo dikkee fii bu ma la jaayee café ci ngay gën a gis sa bopp sa café gi nga defaral sa bopp waaw loolu nag li koy waral mooy que ne tey jii mën ngaa jënd café mais est-ce que xam nga nombre jar bi mu war a jël waaw loolu itam day yàq café ndax mën ngaa jënd 10 kilos café te xamoo ñaata kilo jara si war a def mën ngaa jënd 50 kilos café xamoo ñaata kilo jara si war a dem bu boobaa nag café googu mën naa ñàkk jaar yoon te pourtant yaa ko jëndal sa bopp saafal ko sa bopp waaw yooyu ay secret ci biir ak yàlla. kon yaakaar naa li si doom bi li si jar bi waaye itam boo jëndee liibaru café itam war ngaa mën a xam si limite ndox ñaata moo ko war a segg parce que ñu si bëri itam foofu la ñuy yàq seen segg bu ko defee ñu ne café gi ma jaaykat bi jaay ak café gi muy jaay bokkul loolu itam ñu ngi leen koy baaxee parce que secret café la parce que café nag comme nañ ko faral di wax rek daa am mbóot yu bëri yu ne si biir maanaam ban compartiment la jaaykat bi war a yor léegi boo jaay parce que mbir mi daal fu ne daal ñu ngi ko fay jaay. waaw loolu dëgg la loolu dëgg la mbir moom man de boo gisee jaaykatu café yi ma bëgg leen man képp ku bëgg café sax dama lay bëgg waaw ndax dama koo bëgg man dama koo bëgg yàgg naa si Dakar yàgg naa fi yàgguma fi waroon naa cee mën a dugg si leneen waroon naa fee mën a liggéey ci leneen waaye nag café moom dama koo yëmalut ak leen ndaxte maanaam comme que ku baax ki suñu yaakaar moom da koo tànnoon kon loolu dafa doon loo xam ne si ne dafa jar a bëgg waaw ndaxte moom bi muy ñëw li mu waroon a mën a indi wala boog li am bari na waaye comme que moom café la ci tànn tànneef googu dafa jar a bëgg looloo tax ma bëgg ko waaw looloo tax ma bëgg ko nit li nga wax sànq damay jaay fii nit café mu dem segg ko du mel ni mu war a mel loolu yëpp ci seggu bi lay doon wala ni mu ko seggee waaye man booy jaay café sax bu ma lay jaay sungufu café damay bàyyi sama yitte ñëw ba sa place di la won ni ñuy segge bu dee sa seggukaay normal du ndax yu ci bari seggukaay lay doon ndax dafa am seggukaay yoo xam ne si ne am na nu muy mel sab segg da nga gaaw a am siyoob café mais doo su café bi waaye gis koo xam ne day jaay café ne la lii de dama cee bëgg a taqale nii rek am benn somme am lu ma réglé wala lii de dama ciy passe temps nii rek man nag defuma loolu man dama ko def entreprise def ko comme bureau waaw gëm ko te maanaam itam jaay café boo koy def di nga am ñetti client di nga am koo xam ne si ne neexaay gi moo ko indi di nga am koo xam ne set gi moo ko indi di nga am koo xam ne si ne jàmm ji moo ko indi ñett ñooñu ñëpp nag da ngay fexe seeni jikko nga xam ko fexe koo dajale yow mi nga xam ne yow yaay jaay ndaxte di nga fii da ngay gis buujumaan bu di ko joxe téeméer mën na koo naan lépp ba mu jeex kon xam nga ne kooku ak sell indiwu ko fi lan moo ko fi indi ak neex di nga am koo xamante ne si ne maam bu dikkee moom li ko fii indi day xool place bi ni mel ba pare doog di jënd kon xam nga ne kooku ak set la jiital moo tax yooyu yëpp da nga koy jéem a boole di nga am koo xam ne si ne stress day bëgg bu dikkee nga may ko jàmm ngeen am jàmm waxtaan si jàmm kooku itam da ngay fexe nga mën a wax ak moom daal moo communiquer ak moom ñetti clients yooyu yëpp booy jaay yàlla suñu borom da la koy dénk moo tax da ngay fexe ñett ñooyu ñëpp itam liñ bëgg nga jéem koo dajale du lu yomb nag waaw du lu yomb de waaw yomb. mais lu waral Touba Belel Salam café maanaam slogan boobu logo boobu comme niñ ko faral di waxee rek lu waral loolu. waaw loolu moom ndigal la waaw ndigal la parce que nee naa la ñun suñ lépp si ndigal la ndigal sax moo ñu indi Dakar café Touba Belel Salam bi may débuté di segg café di jënd ji jaay ba commencé di saaf di jaay sunguf bi si la ma sama kilifa sama wasila muy Serigne Saliou mu Cheikh Ahmadou Mbacké Sohaibou ne ma nag da ngay wut sa logo waaw am noo ko tuddee daal pour kuy jënd itam mën a xam wala boog mu mën a xam fi mu jëmal fan la mu ne ma da ngay wut nga def sa numéro ma ne ko Mbacké Balla nan lañ ko war a tuddee mu ne ma da nga koy def belal ndax man belal mooy sama lépp waaw man Touba Belal laa dëkk fa laa juddoo waaw mooy sama lépp waaw lu ma am itam fa laa jëm ak moom mu ne ma da nga koy tudde Touba Belal Salam waaw si laa ko def Touba Belal Salam def si samay numéro téléphone waaw loolu moo indi café Touba Belal Salam gi waaw. ñu gis itam vraiment nga nekk fekk say rak comme niñ ko faral di waxee rek ñu am jàmm lool soo génnee boo leen fi fekkee macha allah sa xel day dal maanaam ni ñuy def ak clients yi ndax ëllëg maanaam yaa ngi xalaat dem boo ubbi ay place bàyyi leen. waaw moom day boo gisee ñuy yaatal nii loolu lañ mébét ndaxte maanaam nit moom doo xëy rek ne ko demal da ngay nekk ak moom li daan ne ndox du lakke yàgg gi mu yàgg si safara moo waral muy wàll ko jikkoom ba muy lakke loolu moo war a wax itam tey jii buñ génnoon ñoom ñëpp kun fi bàyyi suñ xel dina dal ci ñoom ndaxte ñëw ñu tey rek ñu bàyyi leen fi tey ku fi ñëw dañuy nekk ak yow ngay am looy jël si ñun tam ñuy am lu ñuy génne ci yow am lu ñuy dugal ci yow ba ëllëg buñ déplacé boo dikkee day mel ni man nga fi fekk am na ñoo xam ne siin sax dañu dikk fii jënd café ba dem duñ xam ne man maay Cheikh Café dañu yaakaar ne kin fa fekk mooy Cheikh Café bari na ci clients yi bari na ñoo xam ne tey buñ dikkoon fekk ma fee sax may jaay café duñ xam ne man maay Cheikh Café ndax ñoom lañ gën a miin te loolu itam kontaan naa ci. macha allah lan ngay wax état du Sénégal liggéey ba nga xamante ni daal
jeunes yëpp dawal nañ ko lan ngay wax état du Sénégal. waaw café loolu moom mbirum Serigne Touba moom moo barkeel rek moom lu mu laal moo gën lu mu laalut loolu moo waral lool rek loolu moom dañ cee am mbégte bu baax a baax a baax a baax mbirum Serigne Touba moo barkeel lu mu laal moo gën lu mu laalut waaw ndaxte fi mu ne nii man mën naa ne samay client sax daanaka mën naa ne la chrétien yi sax ñoo ci ëpp waaw bari na ñoo xam ne si ne xamuñu sax maanaam café Touba mooy lan ak nuñ koy liggéeyee mais daal neex na leen saf na leen bëgg nañ ko niñ koy naane sax mën naa ne la ñun musulman yi sax naane wuñ ko noonu mbirum Serigne Touba moom moo mel noonu Omar moo ñoo ngi koy dund loolu yëpp itam maanaam Serigne Touba daal ay mbiram Omar moom lañ mënta xóot ndax ñun moom xamuñu lu mu doon daal waaw xamuñu lu mu doon maanaam dañuy séen mbirum Serigne Touba mu saf leen wala ñu séen ko mu neex leen am na ñoo xam ne si ne mënuñu sax wax café Touba mais nag dinañ fexe taqale ba jënd café Touba waaw. kon lan ngay wax président Diomaye ak Ousmane Sonko premier ministre am lan nga leen di wax. waaw ñooñu de xanaa di leen ñaanal rek fanu gudd loolu ànd ak wér te yéen bi itam oyof ci ñoom ay ndaw lan te am nañ ci ñoom yaakaar ndaxte am ci ñoom yaakaar moo tax ñu doon daj li ñu doon daj ban falu yaakaar jooj nag ba tey jii teggeekun waaw ñu bañ leen a yàkkamti itam ndaxte kër sax duñ ko defar Omar si benn fan kër sax duñ ko defar si benn fan place duñ ko defar si benn fan kon nag am réew mënuñu koo defar si benn fan mënuñu koo defar si ñaari fan li may wax daal mooy li nga wax sànq rek comme que booy temps yi ñëpp di jaay café waa mbirum Serigne Touba moo barkeel kon nag ne ñëpp liggéey comme que ñoom ñu ngi liggéey waaw te ñu bañ leen a yàkkamti te di leen ñaanal man daal li may koose mooy kenn ku ne na nga góorgóorlu te di xëy waaw te di xëy di liggéey bu boobaa di nga leen gën a dimbale si liñ nekk ndax ñoom liggéey lañ woote waaw maa ngi leen di ñaanal fanu gudd lool. macha allah ñu ñëw ci fi nga xam ne fi lañ la fekk tey parce que nee naa la Cheikh nag ñu bëri dañ ko xamoon ci café gi waaye ñu jekkee-jekki nag fekk ko ci bërëb bii nii lii kañ la. waaw Omar lii de mu ngi nii waaw lii moom lu bees la yàggut waaye nag dafa ànd ak lee rek waaw si liggéey bi la rek waaw moom daal fekkoo ñu si leneen lu mooy liggéey waaw liggéey moo ñu tax a jógee dëkk ba ñëw fii waaw ci loolu nga ñu fekk muy liggéey waaw ci lañ nekk nii di ñaan rek suñu borom defal ñu si tawfeex bu dee lu gën ci ñun waaw. nan nga fas yéenee ànd ak client yi ci événement bi ndax yaakaar naa su ma juumul ñu ngi fi gis ay ñoom xam nga yi moom dama ko xaw dëkk yi waaye gis nañ fi daal xeet yu ne bëgg nañu itam maanaam nga faram fàcce nu yan xeetu bagage ñoo fi am. waaw moom day dañ koo boole waaw moom dañ koo def yu fi bàyyi faal rek waaw dañ koo boole cosmétique bi ak effet bi lépp daal waaw buñ sañoon daal client bu fi dugg li mu bëgg lépp dina ko fi fekk xëy na nag mënuñu ko ndaxte ñiy wàcce bagage sax magasin yi ñiy jënd sax da ngay dem ñu ne la lii magasin bee moo koy jaay kon nag ñun ñi nga xam ne ay néew doon la ñun mënuñoo matale loolu waaye nag dinañ si dem suñu kéemtalaay kàttan daal luñ mën waaw jéem a noppal client yi si liñ bëgg ba bu ñu dikkee dinañ ko fi fekk incha allah. macha allah ñu gis événement bi di ñëw nii nga nekk Liberté 6 yor fi place ndax client yi bi nga ko ubbee ndax client yi ñu ngi ñëw ak nan ngay jëflante ak client yi. waaw Omar client yi moom ñu ngi ñëw ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax duñ ne ñëwuñu ndaxte ñun ay ndaw lañ te yàkkamtiwul waaw li Cheikh Béthio waxoon ñu dégg ko mu ne Serigne Saliou dañu ko bëggut ku yàkkamti bëggut ku ragal waaw ñoo nag moom dara la luñu ci waaw kon nag surtout nag yàkkamti gi ndax ay ndaw lañ kon client yi ñu ngi ñëw ñoo ngi sant xëy na nag daana gën a demee neneen nu bokkut ak nii waaye nag xëy na nii moo gën ci ñun moo tax loolu dañ siy dalal suñu xel bu baax a baax. mais lan moo la touché ba nga jaay ko. waaw non loolu moom maanaam comme ni nga ko waxee woon si première bi rek maa ngi fekk samay rek moo waral ma yaatal ko nii ñun ñëpp ñu mën a am si luñ jàpp waaw looloo waral lii. kon jërëjëf mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu tey nag vraiment dañoo kontaan lool parce que suñu xarit suñu jëwrin Serigne Cheikh Café borom Touba Belal Salam waaye dañu profité waal nag di nuyu suñu mag ju baax ji muy Serigne Cheikhouna moom yaakaar naa ne vraiment macha allah nit ku baax nga noonu yaakaar naa kooku magu ñëpp la du ma ne magu Cheikh mais magu ñëpp la parce que ñun ñii rek dañoo rek makkaan te saa bu fa jaaree dina taxaw bëggee ju ngir lan kóllëre gi kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di ñaanal ay soxnaam di ñaanal suñu papa ji yàlla yàggal ko fi kàttanal ko boo vraiment lu mu bëgg si njabootam rek yàlla suñu borom def ko kon mbokk yi mu ngi noonu tey dañoo ñëwoon fii nga xamante ni mooy Cheikh Café fas yéene wax ak moom ci café gi waaye nag dañ koo fekk nag ci makkaan ba nga xamante ni wax dëgg si yàlla macha allah place bu bees la place bi nu mu tudd. waaw lépp dañ koo dugal rek si café Touba Belel Salam gi. macha allah waaw ñun moom ñoo ngi si Salam gi te Touba Belel luñ mën di am daal Omar Touba Belel moom dañ koy duppee. macha allah ñu gis client yaa ngi taxaw vraiment soxla la kon dañuy bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo la doon seetaan rek. waaw Omar comme ni nga ko waxee rek di ñaanal suñu mag ju baax ji ndax moom mooy suñu mag mooy suñu baay mooy suñu lépp waaw moom moo ñu teete moo ñuy soññ ba démb rek moo ma indi bi ma jëndee bagage
kon kooku moom chaque jour mu ngi ñuy nemmeeku di ñu conseil di gën a dalal suñu xel itam te maanaam chaque jour ci moom la ñuy xool ndax moo ñuy njëkk xëy moo ñuy mujj a wàcc comme nag nit boo amee sa jëwrin mu lay njëkk xëy di la mujj a wàcc kon yow sax daal wër ta mën a summeeku mënuñu koo dab nag mais ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax di ñaanal suñuy waajur waaw suñu yaay ak suñu papa ak suñuy rakk ñin bokkal liggéey bi ñoom alaaji ñoom Samba ak gars yi ñu fi nekkal ñëpp wax dëgg fa yàlla nga xam ne si ne maanaam niñ bëggee liggéey bi ak niñ si mel sax man mën naa ne la fi mu ne nii ñoo ma ci mën kon loolu mbégte la ñoo ngi siy sant bu baax a baax. lan ngay wax Mboyeen TV. waaw Mboyeen TV moom day doon loo xam ne si ne maanaam suñ yëf la daal waaw te chaque jour daf ñuy soññ ndaxte yow bu ñuy xool si yow rek duñ noppalu tey yaa ngi si àll bi yaa ngi si événement yi doon noppalu chaque jour Omar yaa ngi si liggéey bi waaw yow nag bu ñuy xool si yow rek yow référence nga waaye nag ñoo ngi lay ñaanal mu doon ba doon télé bu mag a mag a mag a mag ñoo ngi la koy ñaanal si barke maam Serigne Fall bi nga xamante ne si ne mooy sa wéeruwaay mooy sa lépp kontaan nañ baax. jërëjëf mbokk yi kon mu ngi noonu émission Dóor waar la woon ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy Liberté 6 comme ni leen ko faral di waxee rek Mboyeen TV di def déplacement fépp foo mën a nekk rek si réew mi rek di dóor waar rek te mu sell rek ñu def déplacement ñëw seet si la kon tey nag mu ngi nii ngeen ñaanal ko bu baax a baax entreprise bi dem bu nekk tous les raisons maanaam raison bu nekk rek ñu fekk ko Touba Belal Salam kon mbokk yi mu ngi noonu